سر وثناء شمس رشد واهتداء جنة القلب بامتدائي لملاصي وصرائي. ñu ñëw ci yeneen kàddu yoo xam ne itam yëngal na réew mi ba gis naa sax ñenn ci ay chroniqueur wala sax ñenn ci ay sëriñ di wax naan yile kàddu mën na yàqal le président Diomaye ak le premier ministre Ousmane Sonko kàddu yi nga xam ne ki koy yëkkati du kenn ku dul suñu wayjur ba tey di Cheikh Omar Diagne. waaw loolu du ma ci sori parce que li ci ëpp gaamu politique la rek gis nañ ne élection yi ñu jëm mi ngi jege te ñoom ñoo la gënoon a xam ne waa APR dañuy tas assemblée bi léegi ñu ne kaa ñu profité am benn cëslaay bu ñu jàpp pour am quelque électoral boo xam ne dinañ ko mën a régler parce que sénégalais yi génn si ñun te comme génn nañ ci ñun li gën mooy nañ leen diaboliser ak maanaam tarix mais li Cheikh Omar Diagne wax bul fàtte ne Souleymane Jules Diop taxawoon na fi saaga sëñ Abdou Aziz Junior Macky Sall la falu ñëw di ànd ak moom kër sëriñ si duñ wax ci loola Moustapha Diakhaté taxaw na ne yaayam moom Moustapha Diakhaté yaayi yonentu bi gënul yaayam te dall yaayi yonentu bi gën man sama nday ak sama baay ak samay sëriñ dall yonentu yaayi Muhammad rek laa wax mu toog ci télé wax ko nekk ci gouvernement Macky Sall kenn waxut ci loolu diaboliser wuñ loolu ñu toog ba tey ñu wax lenn ci suñ mag ñi maam nam ko waxee wuru ko woon a waxee nañ gisee nangam mais man li may wax toujours dama koy wax assumer samay responsabilité borom xam-xam bu wax ba mu waxee ak moment bi mat 4 ans ou 3 ans nga xaar ba tey nga sulli waxu démbam fi nga war a njëkk a cislaa mooy foo ko teg parce que borom xam-xam foofu lañ koy daanee d'abord sama benn waajur Serigne Modou Fata Niass wax na ko sànq ci benn site internet ne Mam Khalifa ba Ibnu Mayaaba sànnee karawaasu maanaam diingat daf ko teg ci ay parce que borom saay-saay bu am xam-xam moytul ma ko teg ko ci ay ponk ne ku koy dajji nag na nga ci def sa adresse foo dëkk yaay kan looy liggéey kuy sa baay pour bu fekkee ne man Ibnu Mayaaba xeeb naa sax tontu yi ma tasaare ko sa taaliba yi bàyyi leen Mam Khalifa xoolal adresse bu gàtt bi xaalal Ubaydul Kawlaxi Muhammad salilu abdullahi woowo yahmad man xastahu bi waadixil bayaani min bayna kullil biidi wa suudaani jeex na tënk na ko nee na ko man miy wax ak yow njaam si tuuti su xeebu laa lu tax loolu parce que boo wàccee sa bopp yàlla yëkkati la ci gàttal lool mu ne ko maanaam li ngay laaj nii diggante ku weex ak ku ñuul man la yàlla dénk xam-xamu bayaan bi la mën a tontu te ji diggante ku weex ak ku ñuul yàlla dénkul xam-xam bopp mboolem nit ku weex ak ku ñuul la ku dul man ñu ne ko da ngay ndam mu ne déedéet la in zakartum la azidannakum wa ma min hamdika fadis tahaddusan bi ni'matil wahabi damay sant ngir suma borom dollil ma mu sukkandiku ci loola yàlla nag maanaam pek ko mbooleem baati xam-xam yi nga xam ne bu daan wax baadi ñoo koy xëccu naan ko wax ma maa gën a rafet ci lii wax ma maa gën a rafet ci lii loolu nag li koy maye du dara lu dul ragal yàlla lu koy maye du dara lu dul lan wërsëgu yàlla parce que Mam Khalifa lim doon ak kim doon jàngu ko yàllaa ko wërsëgal nee na man damaa judduwaaleeg sama ñawka mooy lan tey bala ngaa bind faaw nga les xalima bi nee na moom ñawkaam les maam dañ koo lesee ca yow ma ca sunu borom wàcce ko ci fii moom maanaam kenn jàngalu ko da doon jàngalu kon nga mën ci déggee ne mag ñi liñ am nañ ko ba pare Omar Diagne lim wax na ko ba pare c'est trop tard passé na te beneen bi ci des mooy bu fekkee dañuy bëgg a régler ay waxu Omar Diagne l'islam dafa gën a sensible diine yontu yàlla sallallahu alayhi wasallam gën a sensible suñ mag ñi gën leen fuuf ñu nekk ci toolu yonent bi di ko liggéeyal waaw Sénégal fii ñu gis am président boo xam ne dañoo critiquer yonent bi mu dem ca fañ ko ña ko def du ñu ñaawal retourné waat ñëw jiite ñu kenn waxut ci loolu ñu ne tey waxu Cheikh Omar Diagne bu 2018 2019 moom lañu sulliwaat ah comment ak yeneen yoo mën a wax ak yoo mënta wax ay doomu kilifa diine toog fii na sa xal diine dina sa xal masalaam charia ci nu leen neexee di daganal lu leen neex nit ñi di ko dégg nit di toog jàkkaarloog moroom nit ne ko yaay yàlla nit di toog di jàkkaarloog moroom nit ne diw moo bind diw wala diw yàlla la ay bokkaale yoo xam ne ni tey bu fekkoon ne réew muy doxal l'islam da nga war a dagg sa bopp yow mi ko wax ba pare ñu ne waxu Cheikh Omar Diagne nangam loolu nañ xoolaat gis nga ñi war a yare buñ leen gisee ci yenn yu yaradiku maanaam tool bi xas na ba yàqu rek comme neex daf naan nu ma neex laay ndaat saaye te looloo fi am malgré nag la mu wax mag ñi man dafa am benn philosophie bi ma am mooy gis nga man alburax yàlla daf maa dimbale loo wax Mam Khalifa su ma ko naqarloo ci làmmiñ fajuwul ma naqarlu ko ci jëf fajuwul dama koy naqarlu ci xaatir ci moom mooy lan mooy sëriñ yow Mam Khalifa yow laa gëm diw mi wax na la nangam fajal ko sa bopp dem sama yoon jeex na jarul détail li mu wax bu fekkee ñi marché dañ ko jàppee noonu la amee nañ ko bàyyi ak Cheikh Ahmadou Bamba dana ko fajal boppam te mën na fajal boppam nag
mën na fajal boppam beneen bi ci des mooy Cheikh Omar Diagne ba mu nekkagul ministre mënoo koo atte ay jëfu démbam bi mu nekkee ministre bu ñu jaawalee bu ñu jaawalee bi nga tuubagul nekk yéeféer ak bi nga tuubee nekk julit ñaari comparé mënoo leen jaawale. dafa mel ni dafa am ñu ñuy seet wala pour ñu réagir. waaw c'est-à-dire du question la ma dégg ñu bëri naan na ko Ousmane wàcc na ko Diomaye wàcc na ko Diomaye wàcc. Diomaye ba muy fal Cheikh Omar Diagne da koo fal ci comme ay taarix. da koo fal ci ay comme nangam. ah toog nañ waxtaan nañ am na lu mu doyloo ci xam-xamam fal na ko ci loola nañ ànd ci loola bu doxul ci loola mu dàq ko teg ko feneen mais nag kantaa coowal wax na nangam lu yàgg bu fekkoon ne li mu wax nii bañ ko falee léegi la mu wax ko ci diggante bi kooku nag wàcce ko jot na waaye waxu démbam wax dëgg na yàlla waruñ koo méngale ak waxu tayam parce que nag nit kii wax waxu démbam moom waxu ku ñàkk la rek bàyyil ba mu am bu amee nam wane rek noonu la mel. d'accord jërëjëf benn question moo ñu des ci Cheikh bi assemblée nationale tas nañu ko premier ministre waroon naa def déclaration politique générale mujj koo def ndax instant nii moom législative bi yëngu na lool président def na discours à la nation keroog adresse plutôt sax message la def nii ndax yàggul ban jàngat lañ ci mën a def ndax sax maa ngi gis depuis ci subaak léegi le 27 septembre Cheikh bi le 27 lan moo xew. ah patriote yi xewle ñu jógati. waaw mais yéen mën ngeen a nekk ci pouvoir bi di yëngal bëgg nekk ci opposition bi di yëngal mais may leen ñu sax. déedéet day neex di kon c'est-à-dire xam nga damay wax toujours ne yàlla lim yor mayewu ko da koy jaay Ousmane Sonko da koo jënd lu mu ko jëndee mooy muñ te yàlla mi ngi ànd ak way muñ beneen bi ci desit mooy kaay leen bëgg ma par force amul fenn kaay leen ma jiite leen par force amul fenn waaye nag Ousmane Sonko booy xool biddiw bi ko yàlla teg ñi ko bañoon ñoo ko gën a bëgg tey ñi ko njëkkoon a bëgg sax biddiw boobu day am ci doomu aadama mooy yàlla daf lay njëkk dugal ci gaalu gu réeree ki nga war a bëgg après nag ubbil la buntu recherche nga jiima xam ki nga bañ mooy kan boo ubbee recherche yi ba gis ko nag da ngay xam ne ki nga bañ yow ci gaalu gu réer nga duggoon te ñun ñaanuñu yàlla bokk ci ñooñu yàlla na ñëpp am jàmm ci barke alxuraan képp ku nar a fitnaal Ousmane Sonko yàlla na yàlla fitnaal ak président Bassirou Diomaye Diakhar Faye képp ku leen may jàmm yàlla nga bëri la jàmm képp ku nar a dox seen diggante yàlla na yàlla dox sa diggante ak sa njaboot ba nga fàtte leen ñoom ñaar ci barke alxuraan barke salatul fatihi barke maam Khalifa Niass radiyallahu anhu maa ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp di wax ne nañ focus ci liñ jëm majorité lañ soxla assemblée nationale nañ solaat kab yi sol tiset yi summi yëre sëriñ ci teg fële xool bëgg-bëgg askan bi bàyyi suñu bëgg-bëgg xool jafe-jafe askan bi bàyyi suñu jafe-jafe parce que jafe-jafe askan bi bu saafaroo rek suñu jafe-jafe saafaroo ci biir jafe-jafe askan bi kon nañu déglu Ousmane fu mu wax fu mu joxoñ rek nañu neex ñu daggal ko ni mu ko bëggee jërë ngeen jëf. jërëjëf Serigne Cheikh Tidiane Niass marabout Ousmane Sonko moom nag la ñu doon seq ak jotaay bi lee doon waxtaan ak moom ci actualité bi ci gën a fës xam ngeen ni tey ci suba ak léegi ñu ngi wax ci kàddu yi nga xam ne moom la Serigne Moustapha Sy yëkkati démb foofee nga xam ne moo ca Tivaouane dégg ngeen itam la mu ca jot tontu ñu koy gërëm bu baax a baax moom Serigne Cheikh Tidiane Niass nekk marabout Ousmane Sonko waaye itam nekk dofu maam Khalifa. بحر سر وثناء شمس رشد واهتداء جنة القلب بامتداء لملاصي وصرائي